Adji Sarr mi ngi judd le 3 mars ci atum 2000 mi ngi cosaanoo ci gox bii nii di Diamniadio benn village bu nekk ci île de Saloum juste boo weesoo dëkk bii nii di Foundiougne. papaam ñi ngi ko gën a xamee ci paa bi Rasta Sarr te effectivement sax ci dëkk boobu noonu la dëkk. yaayam mi ngi nekkoon ci dëkk bii nii di Maya mais nag dëkk boobu noonu sorentewut ak dëkk bii nii di Diamniadio daanaka sax mën naa ne ci même localité la nekk. Adji Sarr bi muy am juróom-ñaari at ci la yaayam génn àdduna. yaayam nag ab woykatu séeréer la woon da doon ànd ak woykat bii nii di Faya Mbodj ku xamul Faya Mbodj mooy woykat bi nga xamante ne moo doon woykat bii nii di Khady Diouf Yerwago mooy woykat bi nga xamante ne moo woy Diofior arrondissement. Adji Sarr bi nga xamante ne yaayam génn na àdduna nag jaar na ci loxo yu bari mais nag nekkutoon benn place da doon jaabante ci ay dëkk. Adji Sarr nekkoon na ci dëkk bii nii di Njirnda Diamniadio Jifeer Ndangaan Samb ak dëkk bii nii di Dakar. bi muy am fukki at ci lañ ko yóbbu ci benn village bu nekk ci département bu Fatick effectivement sax ci village boobu ci la yaayam génnee àdduna. def na commerce def na aussi couture avant muy commencé di liggéey ci salon bii nii di Sweet Beauté. Adji Sarr jàng na ba am CFEE c'est-à-dire entrant sixième gannaaw ba mu amee entrant sixième ba pare ci la ko papaam yóbbu ci dëkk bii nii di Maya dénk ko benn magam bu jigéen ba sax mën naa ne ci CM2 Njirnda foofu noonu la doon jàngee. bu ñu yegsee ci partie bii nag dafay am ñaari divergence bu ñu xoolee ñi nga xamante ne ñoo ko yar niñ koy seedalee ak ñi nga xamante ne ñoom la dundal c'est-à-dire ay xaritam liñ koy seedale si diamétralement opposé benn bu ci nekk nag dinaa leen ko jox après yéen ay def seen synthèse. bu ñu demee ci dëkk bii nii di Maya dañ fay fekk maamu Adji Sarr maamam bu jigéen la mi ngi wuyoo ci turu Satu Ndong. bala may continuer dama lay invité nga abonné bu fekkee ne gan nga bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàttee aimé parce que loolu daf ñuy may doole. li nga xamante ne moom la wax ci système bii di Adji Sarr mooy li muy dégg ñu koy seede ci internet ci wax ju ñaaw amul dara loo xamante ne dëgg la ci. wax na ne système bii nii di Adji Sarr yar bu baax lañu ko yar. ma koy téye booba ñaari at la am yaayam mu far jox si ma ko maa ngi ko téye ba mu moti njàng ma joxe ko njàng mi nag bi ma ko joxee mu passé Maya mu dem Jinda waaye Jinda boobu mu dem xamul xuloo xamul dara loo koy wax sax muy noppi. Aji nit ku tey la te baax ak ni ma ko yare ni ma yare suma doom yi laa ko yare waaw waaye nag lu am rek yàlla la yàlla ma ko def waaye Aji bi muy dem booba def maa tàggu dàqu ma ko de def maa tàggu ne damay wokkaas man tam ma bàyyi ko wokkaasam boobu mu dem bu mu demee ci la ma indi ne fii lay jàngee ma ne ko waa baax na bu nekkee fii nga jàngee ci sa baax na waaye waxatuma ci dara ñuy déggante ba déggatuma ko ba mu dogee ci li laa déggatul waxam man tam ma defe ne xanaa lii xale yi rek di def waaye Aji magul Aji ndaw la bu duggee ci li xanaa yàlla moo ko def waaye yarewuma ko bu muy dem ci yaayam waxuma ko mu dugg feneen def ko fa déedéet. wax na ne bi muy am ci lu toll ci ñaari at lañ ko jox. wax na ne papaam dafa am ci moom kóolute loolu moo tax mu jox ko. wax na ne aussi bi muy nekk gone moom mii di Adji Sarr ku siiwoon la. wax na aussi ne ku nit ñi bëggoon la. wax na aussi ne ku dëgg woon la daawul wax mukk la ca gannaaw dëgg. wax na aussi ne ku teel a dugg waañ la te aussi ku mën a togg la. wax na ne aussi bi mu jeexalee école primaire ci la dem ci dëkk bii nii di Njirnda pour yeggali jàngam. boo bëggee vérifier information yi da ngay dem ci page l'Observateur. bu ñu ñëwee ci beneen version bi nag ay cousin am ay xaritam ak ay camarades de classe am wax na ni jigéen ju yomb la te du hésiter jamais trahir góor gu mu nekkal pour dem ci beneen góor seulement pour question de richesse matérielle. xam ne Aji soskat la fenkat la ndax vidéo bi ma yor nii
su ma ko tegaloon dina gis boppam A ba Z de mais ñeme naa taxaw ne du moom ndax xam naa ko bu doon saw sa nga tee ko si loxo ne ko kii la mu ne du man sawuma loolu xam naa ko ñun ay mbokk aji xam nañ aji bu baax ñu naa aji Fatick aji naa aji dëkkut Fatick aji mu ngi dëkk bu ñuy wax Maya fa la dëkk gannaaw Fuujuñ dëkk bu di àll yooyu ci dëkk yooyu noonu booy dem côté Jirnda dëkk bu ñuy wax Maya fa la dëkk doon jàngee Jirnda yaa ngi dégg yaayam avant muy gaañu benn militaire moo ko takkoon waajo militaire bu amul lu mu defalut aji pour aji yem si tojaanga yi mu doon def nii rek la ko doon bañal yére mu jënd xaalis mu may mais dafa dem ba xam ne aji mi mën na ko andil problème mu bakk mu dem bàyyi kook sagom yëpp bettuma xaw ma ku mu bett am na tamit samay morom ñoo xam ne bettu leen. si laa leen mel li munta nekk c'est une fille qu'on a vu grandir ici dans le marché. bu ñuy jaay añ ñuy gis nu mu demee man moom benn jour bi ko madame Tall dàkkee reprendre ko ma ne ko kii dina la indil ñuuma bu mag parce que yow xamoo fii bi bu ñëwee marché garçon bu mu tasee dalay accolade man loolu man dama wóor na yàlla jarul may fen du ma fenal doomi aadama man li ma xam rek ci moom laay wax parce que Mouhamed dama wóor yaa ngi may dégg. léegi bi ñu waxee la ma ne ko non loolu te madame Tall moomu man maa koy létt li ma xam ci moom fii bi dafa koy fobeereel dañuy nit ñi ba ma déggee couturière la dafa ma jaaxal c'est pas une couturière mënul ñaw mënul téye sax ciseau puso sax mënu koo téye kon kooku du couturière man xaw ma Sonko jéem ma ko xam yorul sama lekk yorul sama naan xamul lu ma leen sax ñoom mais fii bii moom xam naa ko bu baax ci marché bi laa xamee lu tax nag ma wax ci dañ liñ ma dégg parents yi naan day jàng école moo ko indi Dakar non moom moo ñuy jaay añ fii laa ko xamee ci marché bi te boo laajee keneen ak keneen ci marché Liberté Dakar Matin dinañ la wax li ma la wax. wax nañ ne bi muy def classe de 5e nekkoon ci collège de Njirnda ku taaru woon la mais wax nañ ne dafa nekkoon nit ku infidèle en même temps aussi daf doon génn ak góor ñu bari. wax nañ aussi ne dafa amoon faiblesse ci beau gosse yi en même temps aussi ci xaalis kaddu yi nag benn camarade de classe am moo ko wax ku dem ci page Afrique 7 di nga ko fa fekk. ba tey xaritam bi wax na ne ndaw sii di Adji Sarr mi ngi bàyyee école ci classe de 3e mais nag année boobu noonu sax jeexalu ko. lii mooy 2 versions yi nga xamante ne moo am ci histoire u Adji Sarr man moom personnellement c'est la première fois may def histoire doomu aadama di ci am ñaari version dama leen di bàyyi ci commentaire yi ngeen wax ma ñaari version yi ban la ci am xel mën a nangu ak bu ñu xoolee ndaw si nga xamante ne moom la ñu gis muy tuumaal Ousmane Sonko ban version lañ ci war a gëm. bu irresponsable mooy yow booy wut jëkkër ju irresponsable mooy yow. man samay mbokk mënoo leen xaaj te samay mbokk mënoo maa jaxaseeg ñoom sama papa booy wut papa bu responsable moom ngay booy wut baay bu bëgg njabootam moom la sama yaay gaañu na de mais juwee ma ko benn yoon ndax moom sama baay nag woowaguñu ko ndax dafa yàqataan doomu jàmbur sama baay nag taalagu fi réew ndax dafa toog def lu ko neex ba pare di naan ñëw leen yéen ma dañ ma xaw ma lan sama baay aussi bàyyul njabootam ay xaaju guddi jóg di fekkee ay njabootu jàmbur di leen yàqataan sama baay saa gu fi benn kilifa diina sama baay dafa gu fi benn affaire boo xamante dañ ko xeefee te yàqataana gu fi benn xale bu ndaw. seen réponse maa ngi koy xaar ci commentaire yi. bu fekkee da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàttee aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.